Allahu akbar, Allahu akbar. vidéo bi xam ne moo la fi mbokk mi indaale te doomu Moustapha Sy bi di ci wax à chaque ne vidéo la boo xam ne bu tiis la waaye dama koy faral di waxee rek vidéo yi ñu indi fii da koy tax a jóg la plupart doon te jëmmi kiy wax waaye li muy feeñal la ak li muy dëggal ak ni muy peindre Sénégal yàqute gi ni mu fa tasaaroo parce que ku déglu discours bi ànd ak seen xel di nga xam ne discours la boo xam ne teguwut ci xam-xam teguwut ci xel mu rafet te nag kiy wax loolu lay ñoddi dafay ñoddi xam-xam di ñoddi xel mu rafet te lu muy wax soo ko tegee ci balance su xam-xam xeeb ko xeeb ñu koy déglu soo ko tegee ci balance su xel xeeb ko xeeb ñu koy déglu niveau intellectuel bu suufe la yor waaye jàpp ne ne li muy wax nii mi ngi wax lu kawe lii nag li ko waral lenn la te mooy li ñuy njëkk jàngat ci mbir mi mooy saa yi bu ñu wàccee yoon ba nga xam ne ca lañ waroon a jaar mooy yoon bi yàlla ko yonentam daal di jàngale dinañ ñu jaar ci yoon boo xam ne yoon bu ñuy yóbbu sunu musiba la dinañ ñuy jaar ci yoon bu ñuy lor ndax yoon bi ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaarloo mooy yoon bi jariñ yoon bu ko wàcc duñu indi lu dut ay lor ñi dañoo wàcc benn bi yoon ba ñu wàcc mooy ne diine ka ñuy jiital mooy ka nga xam ne moo jàng xam-xam te jiital gi ñu ko jiital day tegu ci lenn kese mooy mu ñuy joxoñ la yàlla ko yonentam wax ñu def ci moom lii di ittibaa yaa ayyuha alladina amanu atiu allaha wa atiu rasula ulil amri minkum ñu yor mbir yi ca ñun mooy ñan mooy ñu jiite ci wàllu àdduna ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu ëppale ci nondog ci la ñu donn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi xam-xam su boobaa ñu topp leen ngir ne pas topp seeni jëm waaye topp nga ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla subhanahu wa taala fii dane topp leen yàlla topp yonent bi mu répété verbe bi ñaari yoon waaye ba mu ñëwee ci ulul amr indiwut verbe pour war ne seeni topp leen ñoom dépendre lu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nit mënoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoo ko te mënoo xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xam sunnaam lu danga koo jàng te jàngoo ne da ngay tari da ngay nar ñii bañ wàccee yoon woowu jël ay nit bëgg leen a teg seen kanam waaye teg ko ci nono foofu la ñu waree seenu musiba ndaxte waaye ji li tax mu taw seen kanam nekkut da leen gën a jàng ñu jàkkaarloog moom xamul dara waaye moo war a donn baayam ndax mbir yi noonu lay demee foog baayam su fi jógee am ko donn kon foog ñu préparer relève yi te kii ko gis xam ne formé wuñu ko formation boo xam ne formation diine la comme li nga xam ne baayam formation formé wuñu ko noonu xam ne soo xoolee discours baayam discours maam même discours bi la rek c'est un discours très vide discours boo xam ne du am benn cohérence discours boo xam ne layam yi kese lay tege waaye day mel ni nag li ñuy wax dafa am importance bu rëy dafa mel ni wax ñoom rek ñoo ko mën a wax dafay kawe li waral lii mooy ne dañoo wàcc yoon bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon mooy ñoom dañuy toppee nit ka ñuy déglu keneen war a jiite mooy ki nga xam ne moom moo sant nangam loolu tax waa ji faw mu jiite leen te su leen jiite faw mu wan leen faw mu am lu extraordinaire
parce que su ñëwee wax li nit ñi di waral wax rek li nga xam ne Ablaye Ndiaye Issa Diop mun na koo wax ci diine ndax da koo jàng te santut sa doom sant amul baayam su boobaa mbir yi day ordinaire kon foog mu seet loo xam ne day extraordinaire ci ñëw wala boog dañ koy yéem ba tax mu ñëw di wax bêtise am yi nii su waaye ñu daal di fette su ne relève bi am na doon na baayam moom ndax ku déglu discours bi gis ne à chaque fois ñii suñuy wax ñoom seen discours lii la suñ saagawut ab yenent suñ saagawul borom bi saaga nag yenent waxi kéefër waxi dof te ñoom ñëpp nag ils sont narcissiques lépp dañ koy yóbbu ci ñoom foog ñu wane seen wane ne dañoo am lu ñu doon te duñ dara lii moo leen sànq moo tax ñu jël waa ji teg ko mu leen di defal discours wax na ba pare tuddul la fenn li muy wax tudd la fa fenn ab aaya ci alquran ndax jàngu ko su ko jàngeet mokkalu ko su ko mokkale dégg ko moo tax li muy wax mënu koo teg foofu su ko mokkaloon jàng ko tamit la muy wax bugg koo teg foofu amul aaya bu mu la indil amul xadiis waxuma lu waxi borom xam-xam bu mu la indil li muy wax mi ngi ko teg kase ci am xelam mais même li muy développé c'est incohérent mais ñoom incohérence dañ koy jàppee lu kawe mooy ne yow mënoo koo dégg xam nga discours bu incohérent soo ko toog di ko déglu doo xam waa ji lu muy wax lan la parce que c'est incohérent mais ñoom incohérence boobu moo leen di dimbali ñu mel ni la ñuy wax c'est mystique mu doon di tappale donc li mooy premier point bi nga xam ne moom seytaane yu de mu la jàngal mooy wàcc gi ñu wàcc yoonu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne al ulama warasatul anbiya ñi nga xam ne ñooy donn yenent yi mooy ñan mooy borom xam-xam yi lu tax borom xam di doon yonent yi ndaxte yonent yi ñoom bawuñu fi lii yonent yi bawuñu fi xaalis bawuñu fi ay kër bawuñu fi wala bawuñu fi ay emploi bawuñu fi ay métier ndax loolu nekkuloon seen rôle moo nekkoon nan jàngal nit ñi xam-xam kon ñeneen di donn mooy ña jàng xam-xam nit ki lu mu jël lekk ci xam-xam boobu noonu ci jël na ci noonu ak yonent ku ci ëppale daal di ciy ëppale ñoom ñu ba fa loolu bëggee jël taxaw ne dañuy remplacer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye donn googu duñ ko teg ci xam-xam kii nii moo leen war a jiite doomam moo leen war a jiite doomam moo leen war a jiite doomam leen jiite su jàngee kéefar sax moo leen di jiite ndax mbiri ji dañ koo tegut fañ ko war a teg li exemple rek nag ci li xew ci Sénégal fépp ci kër diine yëpp dañuy donnante diine dañ koy donnante ki bàyyi bi am na mbooloo moom foo mu des mbooloo moom li leen dajale du xam-xam du diine ndax su fekkoon diine la ñu delloo ko ca na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan doxale waaye mbooloo mi li ko dajale mooy yaama neex Mbay Si wala boog Babacar Si am na ay doom amoon na ay taalibe yooyu tànn ca doom ya ku la gën a neex nga ànd ak moom farak moom mu am mbooloo boobu ay doomam a koy donn nii Mbay Si donne wala boog Moustapha Si donne Ahmed Cheikh Tidiane kii ñëw donnu Moustapha Si ñu donnante ba ànd ak Iblis bi nga xam ne jàmbaar la daal ni cërëx bi safara loolu mooy
point yi xam nañ ci ñëw mooy mbir yi kéefër yi mu wax ci biir wax yi tam ni ñu fàttali benn mbir mooy nit ki bu mu xeeb mukk mooy yàlla sunu borom ndax mooy yàlla sunu borom lu mu ndaw day yóbbu ci mooy yàlla gu mag te mooy yàlla gu mag day yóbbu ci kéefër moo tax ba yàlla subhanahu wa taala di wax naan fal yahdari alladina yuxaalifuuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim ñi nga xam ne ñoom ñooy wàcc yoonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam nañu moytu fitna daa leen dal Ahmad doon atadroon man fitna ndax xam nga lan mooy fitna fitnatu shirk ndax xam nga lan mooy fitna mooy bokkaale yàlla sunu borom mooy kii mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci mbir yu ndaw yi na moytu mbir mu yóbbu ko ci bokkaale day dem ba kéefër mooy nekk ci xolam naafiq kay nekk xolam te du ko yëg lii moo dal ñi moo tax lu ñu wax rek lu mu gàtt wax ci kéefër yu rëy yoo xam ne yéefër yi gën a mag sa yenn saa yi tab yu ñu ci woon wala ci manque respect bu rëy ci diine yi boo xam ne yéefër yi gën a mag tey jii sax sañuñu ko dafa te demande mooy ñii lan mooy seen mission dama ndax ñi est-ce que nekkut ne sax à la base dañoo rax pour ñëw joggati jaxase yàq diine nit ñi moo xam nag yëg nañ ko yëguñu ko inconscient mun na nekk la ngay posé question mooy est-ce que c'est conscient su fekkee tamit yëguñu ko ñun noonu la ñuy doxale maamam fi waxoon su fekkee ne yàlla xeet na diine ñu nekk Sénégal day perte di ko teg ci yàlla mu ne dafa xam yàlla suñu borom nga xam ne loolu mooy aslu xam yàlla qul allahu ahad allahu samad suñ ko firi loon rek fekkoon rek dégg na loolu rek déggun du ndaw rek du mës a jël waxu perte di ko teg ci yàlla as-samad mu xamul as-samad ñu koy waxee ñëw as-samad mu taxaw ca di ko ta'wil comme ni ñuy ta'wilé mu taxaw ca rek am xel tuuti dina xam ne yàlla subhanahu wa ta'ala kenn du ko perte di taxaw sa di expliquer lii ay jullit di la wax ne yàlla subhanahu wa ta'ala ñëpp lépp ko soxla mënuñoo doyloo yàlla toll ni tarfata ayn waaye yàlla soxla wu dara jullit bi gën a ndaw xam ne ne yàlla sunu boroom su àdduna bi yëpp dajaloon ak ginneeg ñi mu bind ci ñëpp di ko jaamu du yokk yàlla sunu boroom lu mel ni toog ndox dara su ñëpp dajaloon di ko moy du wàcc du wàññi yàlla sunu boroom lu toll ni dara da ko wàññi yàlla sunu boroom wala gani loolu ay mbir yu élémentaire la ci diine maam daa taxaw wax ko ba tey ji dañ koy loolu soo ko waxee mooy tey disqualifié loolu su fekkee compétition la mooy tey disqualifié à vie su fekkee gisu xam-xam yi dañ lay disqualifié à vie ba tey ji ay taalibeem seen baayam kenn toll ci moom ni xam-xam seen maamam disqualifié wuñu ko soo ñëwee ci baayam moom li muy wax soo ko doon topp fii tey ji ci ak ñàkk teggin jëmale ci yàlla jëmale ci yoneen doo ko fee jëlee mais ba tey kenn disqualifié ko wax ni kii duñ ko disqualifié dañu ko ni di ko dégg mu ne wax di bêtise ñu koy tasaare li tax ñu ciy wax mooy su fekkoon ne seen wax yi dañ ko wax seen i nekk toog fa ñu mën cee dugg waaye nag ñooñu seen bêtise yi nii si zinepsi ci diina yi di ko tasaare ba mu egg ci ñun nit ñi di ko déglu di fet taxaw te kenn du wax nag kenn du wax ànd sàmba yeeg ànd defar tappale donc diine kenn du ko défendre ñi ngi défendre diine rek mooy ci jógee ci baat doole su jógee sama classe gi ñëpp jóg taxaw doon ay borom fit waaye su jógee ci charlatan yi ces imposteurs ces cancres ñëpp daal di noppi nañu déglu waa ji li mu wax ñu ñëw ci li mu wax. su ñëwee ci li nga xam ne moo nekk ci biir vidéo bi mooy man jógee ci forme bi di nekk ci li nga xam ne mooy fond bi li ci jiitu mooy dafa jaar fi nga xam ne moom la fala
ay maamam ki baayam wala baayam ne jaar te bu nekk à chaque fois seeni discours mooy ñàkkee teggin l'islam ñàkkee teggin symbole l'islam soo nee l'islam nag mooy l'islam al am laa jublu ndax islam wal istislaamu lillahi bi tawhid wa qiyadu bi taa mooy jébbalul yàlla sunu borom ba mat sëkk ci kennal ko ci topp ko l'islam googu moom la yonent yëpp daal di indi inna diina inda allahi islam wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu allaha wajtanibu taaxut kon suñu waxee l'islam googu moo tax ñu jublu gis na mate lépp l'islam googu nan la ko dalee nan la ko xasee dafa ñëw daal di saaga xas kenn ci symbole yooyu lan la waa ji wax ci biir vidéo Adama dafa ñàkk fayda allahu akbar yonentub yàlla mu boole ñaari reewane jëmale ci maamam reewane jëmale ci ab yonent yàlla balaa ñëw ci xokk li mu wax imaginel ma taxawoon foofu noonu mu taxaw ma ne leen Moustapha Sy dafa ñàkk fayda ñooñu taxaw jàkkaarloo ko moom di ko tàccu nan lañ may def nan duñ ma tàggatee kan moo gën a yey ci ñoom yonent bi yàlla seenub maam wala waajoo xam ne bokku ñu moom dara te amul leen njëriñ àdduna laaxira imagine ma taxoon foofu ne leen Tijaan si dafa ñàkk fayda wala sax lu gën a suufe loolu ndax dinaa jóge foofu kan moo gën a yey ci ñoom yonent bi yàlla wala Tijaan si mën nañoo yëg ba ci mbay si ba ci Alaaji Malik su fekkoon ne waa ji dafa taxaw tey fii daat ne ñu dem ci ñeneen ñi nga xam ne du ñuy mustarshidin daat ne ka nga xam ne mooy xalif général Tijaanu Tiwaawan yi si Malik si dafa ñàkk fayda ña nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Malik tey ji lan la ñuy def ndax waa ji nii su xëyee suba duñ ko attaqué ñoom ñëpp mais kenn ñëw di wax parce que seen yoon nekkut ci l'islam su fekkoon ne waa ji li mu wax ni du ko wax ci mbay si bi nga xam ne moo nekk seen xalifa tey ji mu wax ko tey ji nga xëy gis ñoom mbool léegi ñëpp jóg taxaw di yëkkati loxo waaye ana l'islam nañoo l'islam mu leen taxaw jóg lii yëpp tey firndeel ay mbir yu bari yu ñu yàgg wax fii waa ji li mu wax ni su ko waxoon ci Serigne Touba wala mu wax ko ci Ibrahima Niass wala mu wax ko ci Ablaye Niass wala mu wax ko ci Nourou Tall wala mu wax ko ne dafa ñàkk fayda daal di leen dendale ñàkk fayda tey àdduna daal tukki mais kenn du wax lu tax kenn du wax ndaxte l'islam beneen a ñorut li leen ñor mooy seeni kër dañuy mbubboo l'islam ay la amul sax wérante jaru sax ñu koy expliqué yonent bi yàlla ci dëkk ba dëkk jullit la ñu koy saaga nit ci taxaw di seetaan ka koy saaga dañ koy tasaareel vidéo du am benn problème ci dëkkub jullit lan moo ko waral est-ce qu'on se pose les bonnes questions li ko waral mooy dañoo jël sunu diine def koy pàcc kullu hizbin bimaa ladayhim farihun ku nekk la nga nekk moom nga jël ca ngay walaawal bara ca bëgg ak sa bañ ci loolu la nit ñi bëgg Sénégal lu ñu bëgg ak bañ ngir yàlla dañuy bëgg bañ ngir Sëñ Tuubaa dañuy bëgg bañ ngir Cheikh Tidiane dañuy bëgg bañ ngir Alaaji Maalik dañuy bëgg bañ ngir leneen te loolu mooy fondement wu diine alxubbu fillah wal bugdu fillah Sénégal loolu ñu ko jël sànni ko fële nabaduhu waraa duhurihim kaannahum laa yu'minuun dañ ko jël sànni ko fële teg fa ñan te fa ñu war a kanam yàlla fa ñu waroon teg yàlla ñu teg fa sëriñ ba lii mooy waxuma saaga sëriñ yi ma tudd seeni taalibe ku taxawoon fii tey daal di waxuma ku siiw ci yoon ba murid nga ne sëriñ Samba daal ñàkk fayda murid yëpp daal di jóg ku taalibe Alaaji Maalik ku taxawoon tey ji waaye taxawoon dafa ñàkk fayda tijaan yooyu daal di waa kër ñooñu daal di jóg waaye yonenti yàlla yi ñoom seen yoon nekku ca
seen yoon nekkut ci li nga xam mooy yonent yàlla yi seen yoon nekkut ci yonent yàlla yi yonent bi yàlla mën nañoo taxaw ci kanamu télé Sénégal ñu taxaw nit di wax ñu ne ab sëriñ la mu taxaw di lemmi naan leen dafa ñàkk fayda ñëpp ñu toog di xool kon ñu ñëw ci xukm bi mooy waa ji li mu tàbbi kéefër la goo xam ne jullit ñëpp a d'accord ne kéefër la te day wane ak nifaaq munaafiquun ñoom ñooy dal ci yonent yi ñooy saaga yonent yi ñooy xas yonent yi ñi koy déglu tamit Sénégal taxaw ko nen kii sëriñ la di ko jàppale te duñu jug suñu dalee ci ñii ci yonent yàlla yi waaye suñu laalee ñu jug bëgg a tànkal nit ñi naan sunu mag ñu baax ñeg yàlla moo tax ñooñu xam ne dañuy nar li ñu wax du dëgg dañu xam ne ñu jege suñu nekkut munaafiquun ñu ko jege lañ te bu kenn jàkkaarloog teg ñun ginnaaw lii ñu taxaw di seetaan bu kenn taxawate ñun naan ñu dangay jàppale diw ngir yàlla moo tax waxoo leen dëgg ñii ngeen bëggoole leen ngir yàlla da ngeen leen di bëgg ngir seeni jëm soo leen bëggoon ngir yàlla suñu laalee li ñi gën a jege yàlla ngeen def lu raw li ngeen def ñii su fekkoon ne ñii da ngeen la bëgg rek ngir yàlla te ñee gën leen a jege yàlla fuuf su laalee ñii ngeen jóg bëgg a naaw daal dëkk bi su fekkoon ne ngir yàlla moo tax kon su laalee ñi gën a jege yàlla ngeen def lu raw loolu waaye li bii firndeel mooy ne bëggoo leen ñii ngir yàlla ngeen bëgg ngir seeni jëm da nga leen di jël def leen ay yàlla wa min annaasi man yattaxidu min dunillah arbaba yuhibbunahum ka xubbillah da ngeen jël ay den da ngeen jël ay boroom di leen bëgg comme na ngeen war a bëggee yàlla moo tax su laalee lu leen jege seen boroom yooyu ngeen jukk am lu leen naqare ngeen mer bañ jël noonu goo xam ne da ngeen di bëgg rey ka ko wax ka wax lu mel noonu comme ni ngeen noonu ahlu sunna ndax dafa laal seen yàlla waaye nag ku laal yonanti yàlla yi seen yoon nekku ca ndax bëggoo leen nit ngir yàlla suñ jëm kii nii suba su def amaatee ndaje ñu yónni waat fa su amaatee waxaatee ñu ne kilifa la li mu tàbbi kéefar la goo xam alquran moo won ne kéefar la te mooy yëfu munaafiquun yi yàlla subhanahu wa taala daf ñuy wax munaafiquun yi ci soota tawba mu ne yaxdaru almunaafiquuna an tunazzala alayhim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim walistahzi'u inna allaha muxrijum ma taxdaruun munaafiquun yi dañuy nekk ci ragal fu mu toll ragal yàlla sontal nekk seen xol yi mu génni ko ne konte leen di mokkee rek di fowee mbir yàlla suñu borom yàlla dina génne la ngeen nekk seeni xol mu ne wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna naxuudu wa nal'ab qul abillah wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahidun yàlla subhanahu wa taala fii nii dafay yéefarloo wan ne ay yéefar la ngir la dañuy fo dañuy saboté ab yonent dañuy saboté ku saboté ab yonent saboté ab yonent yëpp ku saboté benn bi yonent ku rey benn bi daa mel ne rey nga yonent yëpp ku rey ku xas benn bi daa mel ne xas yonent moo ne yàlla subhanahu wa taala ku weddi benn bi daa mel ne weddi yonent moo yàlla sant ca nu wax nga moom la ñu ko yónni ginnaaw Aadama alayhi salaam ba ñu wax xam ne nag kadaba qawmu Nuuh al-mursalin dañoo weddi yonent yëpp la wax nga dama xam dëppoo ci ne ku saaga ab yonent kéefar nga wax ñii la ñu def mu féeti suuf mooy dañoo saboote mooy yàlla ne leen laa ta'tadiru qad kafartum ba'da imaanikum bu leen wut benn excuse fi ñu waxee xamoo ko dafa kaweek dafa suufeek dafa diggoo lii ku tabbi nga ci yéefar gu mag a mag yonent yëpp ci weg leen ci bëgg leen ci fonk leen ci bañ a wax leen lu leen di suufeel ñoom ñëpp lañ cay yemale même atta bi la moo tax yàlla subhanahu wa taala sura Baqara mu ne qulu amanna billah wa ma undila ilayna wa ma undila ila ibrahima wa ismaila wa ishaqa wa yaqub wal asbat wa ma utiya musa wa isa wa ma utiya annabiyuna min rabbihim
laa nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun wax ne gëm nañ yàlla li ñu yónni ci ñun gëm ni mu wàcc Ibrahim Ismaïl Ishaq Yaqub al asbat ñi ne ñoom ñooy fukki ak benn frère Yusuf yi ak Moussa ak Isa ak li mu jox yonent yi yëpp duñu tàqale ci yonent yi te dañuy jébbal yàlla sunu borom weg gi ñu war a weg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu war a aadam ba ki mujj ci yonent yi fonk gi ñu ko war a fonk moom la ñu war a fonk yeneen yonent yi ba ki mujj ñoom ànd ak li nga xam ne mooy tafawut gi am ci loolu ci seen bëgg googu ak seen diggante ak gënal gi am ci ñenn ñi comme yi seen gën ci ñoom ñëpp waaye aslu weg gi aslu bëgg gi aslu fonk gi ñoom ñëpp a ko bokk naka la nit taxawee tey jii saaga yonent yëpp ndax ku saaga benn yonent saaga nga yonent yëpp ñu taxaw di ko seetaan waaye yemul ci loolu kese ci kéefër bu génn tey ci li nga xam ne mooy làmmiñam da cee boole weddi li nga xam ne mooy alquran te li ko yóbbee lépp rek mooy jéem a wane ne dafa amum xel dafa muy dégg lu nit ci mën a dégg ci alquran wala ci sunna waxoon na ko ci benn yoojo jiitu li nga xam ne moo dal ñii tegtaloo ne dañuy dégg ci alquran dégg ci sunna lu nit ñi mën a dégg am daan men dafa am lu leen di ibbil ñuy xam ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo yaa fuus ci xam-xam mooy ñi nga xam ne bëgg ñoo jàng ba pare bëgg a tari bëgg a fexe ba nit ñi sonn jàng seen diine ñoom ñoo raw leen teg ko ci tappale kese moo tax ñuy def lii yëpp di wax ci bêtise la bokk na ci ni mu kiifa gi mu dal ci wax ji mu ne dafa am ñi ko jiitu xam naa ci seen conférence yi dañu wax ne malaka yi dañoo nekk ñu pur mooy dañu yàlla soo dal di leen dañoo nekk ñu laab mu ne d'accord ma yaa miskin nee na d'accordul ak yàlla ak yonentam ba ngeen d'accord yàlla nga bañ a nguuteel alquran nga weddi yàlla subhanahu wa taala moom moo ñu xamal ne malaka yi ñu pur lañ dañoo laab ci suratul Waaqia yàlla subhanahu wa taala mi ngi nettali wala bokk ñuy xibaar ci quran nga nekk ci lawhul mahfuuz mu ne ñu innahu la qur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun mu ne mooy téere bu tedd la wala qur'an gu tedd ngoo xam ne ma nga nekk ca ab téere boo xam ne dañ koo sange wala ab téere boo xam ne dañ koo protéger te du ko laal loolu ña nga xam ne ñoom ñoo nekk ñoo xam ne dañoo laab kii di Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daf koo ñaanal ñaan gu nangu mooy yàlla daal koy diggal alquran mu nekkee xale allahu faqihu fi ddin wa allimhu tawil yàlla subhanahu wa taala daf ko ñaanal ne ko yàlla na ko diggal li nga xam ne mooy diine xamal ko déggal ko li nga xam ne quran ak firi alquran munasaba bi ci tudd Abdullah ibn Abbas ci aaya bi mooy awalan maanaam baat bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaane la loolu dafa def asbaab yi tax mu daal di digg alquran mooy jàng di toog ak borom xam-xam yi sonn ci loolu ko mu xam ne xam nga dara ci alquran mu laaj la ñu koy nettali li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ toxee julli ci moom ak moom li mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu topp ko ba digg alquran waaye da ko da ngay toog sa kër rek jur sa bàyyi nekk mos faase rek nga sol say costume cravate di taxawalu ñëw fii taxaw di ñot di digg alquran Abdullah ibn Abbas boobu noonu nga xam ne moom digg na alquran dañu werante ci digg alquran ñoom digg na alquran ñëpp ci d'accord moom ci boppam moom moo firi ne almutahharun googu ña ci jublu mooy yan almalaika
qaala yaani almalaika mooy yàlla jul mooy yonent yi kon ginnaaw ba mu waxee ne moom d'accord ci ne malaaka yooyu wala malaaka dañoo nekk ñu pur nekk ñu laab weddi ne alquran waaye li ko yóbbee fii nii dañ koy jox udr bu jahl mooy ñàkk xamam donte lii di moom saagab yonent moom kenn du jabal kenn ndaxte du nekkul lu dul reewande xamadi waaye fii nii mën nañ jot ne dafa jàngul alquran moo tax waa ji man jàpp ne jàngul alquran te jàpp ne mbir yi ay théorie la rek peut-être ñoom dañuy bëgg a construire dara waaye li ñuy construire dañuy dem ci mbir ma xool fondement bi ba pare doog a construire xam soo bëggee sax philosophie bëgg a def ay réflexion da nga koy def à partir de à base de quelque chose su boobaa dina am benn cohérence mais ñoom en fait ils ne font pas la base de quelque chose dañuy bàyyi alquran bi fële c'est que dafa fekk dafa ñëw ci alquran bi sax di ko jàngat daal di basé ci alquran bi di def ay réflexion di def ay jàngitam à la limite dina mën a wax lu cohérent mais ñoom dañu du sax xam alquran bi lan mooy base ba ñu mën a construire foofu seen réflexion mel ni alquran dafa mi ngi soo ko déggee ni waxee dafay mel ni xamul seen alquran dafa tansiis dafa tasriix te malaaka yi yàlla soon da leen laabal xaw ma lu mu naan laabal ci yàlla ak laab gum bëgg loolu ay théorie yoo xam ne ma anzal allahu biha min sultaan ne malaaka yi laabuñu loolu kufur la loolu weddi alquran la weddi li jullit ñi dëppoo xam la waaye xam naa seen ndajeb rek ndajeb ju xàll woon ndaxte soo diggoo xam ne ñu tontu am keneen koo xam ne dafa mel ni doon wax keneen koo xam ne dafa wax ci biir waxam ne malaaka yi automate lañ ya ixwaan doo leen dimbali seen bopp dimbali ñu doo leen bàyyi di ñoddi di aaral yem fi leen yemloo bañ a jéema parce que ñoom leen di li ñuy seen tarixa boobu noonu seen yoon boobu mos en fait ay dosé kat la ñu en fait mais dosé kenn du alxuraan kenn du ci dosé en fait dañuy bëgg ñëw wax lu nit ñi waxoon ay malaaka yi ay automate lañ kan moo la wax loolu foo ko jëlee ku la foo bu la yem fi la yemloo lu tax ngeen bëgg lu tax simple leen simple ils sont pas simples en fait moo tax mooy dugal ci groupe yu mel nii lan mooy malaaka automate la automate suñ ko waxee mooy ko am loo xam ne dañ koo xam ne amul décision robot boo xam ne dañ koy lépp dañ ko enregistré ci moom rek xool nañuy suufalee malaaka yi kéefar la ñuy tàbbiwaat ndax yàlla subhanahu dafa ñëw gëmloo ñu dafa bokk ci ponk l'islam gëm yàlla gëm leen gëm malaaka yi ni nga xam ne loolu la yàlla sonn xamee leen ci alquran malaaka yi nan lay nekkee automate malaaka yi am di ay être intelligent nekk nit ñoo xam ne yàlla li ko feeñal moom wax na ko sax ñu koy wax ci biir xam waaye donte nee na rax la ko tuddee xool ma ñàkk teggin nga saa bu ñëwee wax ci diine rek ñàkk teggin la mooy rax mooy loolu te au lieu mu ne duñ automate ay nit ay être la yoo xam ne ñoo intelligent mais dafa rax mel ni loolu lu bon la fekk ne yàlla subhanahu wa taala dafa bind malaaka yi jox leen ay être yoo xam ne yuy ràññee lañ di loru sax comme ni ngeen sax waxee ci li nga xam ne mooy lor nit ñi di bëgg moo tax yàlla sontaan ne maa nga fekkee ne yàlla son dafa bëgg ab nit dañuy yàlla day wax ne da am ko yoo xam ne yàlla bëgg na diw sàngam bëgg leen ko malaaka yi daal di koy bëgg moo tax malaaka yi seen xel moom moo tax ñu ne yàlla sunu boroom wala bokk intelligence boobu nekk ci ñoom moo tax ñu ne yàlla sunu boroom yàlla bam ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa qaalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qaala inni a'lamu ma la ta'lamun yàlla subhanahu wa ta'ala xamal malaaka yi ne dina bind ci suuf ñu daal di ñoom qiyaas comme ni kenn mufassirun waxee ci lan ci malaaka yi nga xam ne ñoom ñoo wala ñu nekkoon ci kaw suuf di fa yàq di fa tuur deret ñu ne yàlla na da ngay bind ñoo xam ne dañoo istifsaar la seen borom ci ñàkk xam ndax yàlla subhanahu wa ta'ala moom rek moo xam lépp ñu ne ko ndax da ngay bind koo xam ne su ñëwee ci kaw suuf day yàq su ñëwee ci kaw suuf dafay tuur deret
mi doomu aadama yàlla xam naa leen xamut xam naa ne yàlla xam na ne ci ñoon dina bind ay nit yu baax dina bind ay yonent dina bind ci sa jëf yu xamut yàlla subhanahu wa taala daal leen di ixtibaar ñu daal di réussir ixtibaar boobu fa sajada al malaa'ika kulluhum ajmaun ñoom ñëpp ñu sujjootal yàlla suñu borom seen ndaje boobu ndaje jaaxil boobu juuxal yooyu ñu daa naan kii naan automate la kii naan dàqoon ma dafa rax ak dafa dugg fii génn fi mun ñàkk teggin tamit li nga xam ne mooy malaaka yi mais ni yàlla subhanahu wa taala dafa am lu mu bëgg ci ay jaamam ñoo xam ne du ko mën a am ñàkk teggin yàlla suñu borom wa ma qadarullah xaqa qadri waaye soo ko déggee muy wax da naan kii ban yàlla la gëm ay ngeen ki yàlla boo xam ne yàlla bi mu gëm yàlla bu tëli la bu bëgg ay mbir bu bëgg egg ci ay mbir fenn day fàtte rek encore ay maamam ak baayam li ñuy wax seen ñàkk teggin day xam day demandé wu ñii ban yàlla lañ gëm chaque fois suñu waxee yàlla ñàkk teggin ay lim bëgg ci kii mënu koo am yàlla lan lay bëgg te mënu koo am yàlla bind ñëpp bind lépp lu mu bëgg yàlla subhanahu am na lu muy bëgg ci kaw suuf du ko am su waxee bëgg yàlla mooy ñaari mbir lay dina jël dana baax ñuy jàng mais duñu nangoo jàng nag ku jàpp ne dafa tari te jàngugut mu jàng mais dana baax mu comprendre benn mbir mooy yàlla subhanahu wa taala suñu iraadaam ñaari iraada yi moo ci ñëw al iraada al kawniya wal iraada al shar'iyya yàlla subhanahu wa taala mooy li mu dogal al iraada al kawniya mooy sa volonté universelle yàlla subhanahu wa taala lépp lu mu bëgg ci ndugg ci volonté universelle day am kon yàlla subhanahu wa taala ni mu bëggee woon aadam mook ni mu xamee woon ci volonté universelle am ni nga xamee ne aadam noonu la ko yàlla subhanahu wa taala bindee iblis bañ a sujjóot malaaka yëpp sujjóot loolu yàlla subhanahu wa taala dafa dugg ci volonté universelle mu xam ko te na mu ko bëggee noonu la ko amee noonu la ko defee lépp moo ko def ci asbab moo xam nag li nga xam ne mooy irada shar'iyya mooy li nekk ci volonté bi am loo xam ne nag yàlla subhanahu wa taala lii moo koy digle lii moo koy tar lii mu bëgg ko li mu bañ ko moo jox nit ñi am xel baleen mu jox nit ci am xel baleen ci seen choix wan leen nag li nga xam ne mooy dëgg ko neen kenn ci ñoom mënta gëm mënta wedd lu dut ne dafa dugg ci volonté universelle bi waaye ci volonté universelle boobu am na yàlla sant li mu bëgg loolu mooy irada shar'iyya bi mooy li nga xam ne da koo daganal li nga xam ne nag ak loo xam da koo bañ li mu bëgg ñu tuddee ko irada shar'iyya moo tax ñu ne irada shar'iyya boobu yéen say mën na bañ a waaye nekkut ne dafay génn ci volonté universelle yàlla suñu borom soo bi soo nekkut da ngay toog sa néeg rek sol sa costume sant si di réfléchir da nga koy jàng pour xam ko jàng alquran jàng sunna jàng ku jay borom xam-xam yàlla subhanahu wa ta'ala moom muy wax ci irada kawniya mel ni yàlla subhanahu lu muy bëgg du am wala su ko bëggoon ci malaaka ko am yaa miskin jahil doo ragal yàlla suñu borom la tattaqillah looy wax ak sa borom di wax ñu ñàkk teggin gi su bëggoon ci malaaka du ko am yaa subhanallah xanaa sa bàyyi jàngalul lu fondement wu diine naka ngeen mën a prétendre xam yàlla suñu borom te base yi fondement yi xamoo leen ko yàlla na day bëggee mbir ci ay jaamam du ko am yàlla naka lay dogalee mbir du am mu su fekkoon da koo bëgg ci malaaka yi du ko am yaa subhanallah mu tàbbi ci beneen kéefar waaye foofu nag nekkul lu yéeme mooy mu glorifier ki nga xam mooy iblis jàmbaar la mu tagg iblis alquran li ci ñëpp da koo ŋañ mu jël mooy gi iblis mooy yàlla sunu borom yàlla digal ko mu bañ mu def ko li nga xam ne moom mooy jàmbaaru iblis mu jël irada kawniya ga mooy volonté universelle yàlla du ko def irada shar'iyya mais yàlla subhanahu wa ta'ala li jëmbi li mu jaxase li mu jàppee ne yàlla subhanahu wa ta'ala lépp lu am te loolu moom lépp lu am yàlla subhanahu wa ta'ala ci dogalam la amee ci volonté am la amee dara du am ci nguuru yàlla lekk lu volonté am loolu badihiyaat loolu xel moo koy nangu ci ku gëm yàlla ku gëm benn être suprême bu yilif ñëpp da ngay nangu sam xel day nangu ne ci nguuram ku parfait
mun tam ci nguuram luy am te dam ci volonté am waaye mu jël nag li nga xam ne mooy volonté universelle boobu nga xam ne day la yàlla bëgg ak la neex yàlla da cay nekk waaye ci volonté am la moo ko doxee leen bëggale noonu mu jël nag la nga xam ne léegi mooy volonté universelle boobu bëgg ko def léegi mel ni charia mel ni iblis bañ ko bañ léegi dafa nekk lu neex yàlla suñu borom ba mu bëgg jël def ci jàmbaar mooy neex ko ci li nga xam ne mooy volonté religieuse bi yàlla bëggut loolu charan bëggu ko kaw nan yàlla subhanahu wa ta'ala moo ko defee noonu waaye charan bëggu ko moom mu jël mbir mi charan mel ni léegi nag charan iblis mooy gam mooy yàlla wàcc gam wàcc yoon bañ a topp gam toñ topp yàlla dafa doon loo xam ne yàlla subhanahu wa ta'ala daf ko neexu daf ko bëgg mu jël iblis daf ko jàmbaar xam nga jaxas parce que tey nit dafay jàpp ne day réfléchir fekk ne moom wàcc na ci fi gën a suufam xel lu ko yóbbee mooy jëxlam ndax ñaari mbir yi mënu koo tàqale ci xelam al irada kawni wal irada shar'iyya loolu kuy la fekk ni pour comprendre al qadr foofu mu dégg loolu comprendre ko baax mooy yàlla subhanahu wa ta'ala lépp lu am ci kaw suuf kii fa rek lépp yàlla subhanahu wa ta'ala ci volonté bi la am mais ci loolu nag dafa am yàlla lu mu seppi ne lii de bëgg naa ko lii bañ naa ko kon iblis weddi gi mu weddi yàlla lépp ci volonté yàlla am waaye yàlla ci weddi googu bëgg ko ndax charia yàlla daf koo tere waaye li tax mu mën ci mbugal iblis na dafa jox iblis li nga xam ne moom mooy xelam bëgguma tudd libre arbitre sama benn dimension philosophique moom boo xam ne des fois ku nekk mën nga koo jël explique na moo tax may éviter libre arbitre mais dafa jël nit jox ko xel jox malaaka yi intelligence jox ko ki nga xam ne mooy iblis moo tax mu leen di atte ci muqtada seen xel boobu ànd ak ne ñoom ko am nañ choix wa ma tashaa'una illa yasha Allah mooy yàlla subhanahu wa ta'ala xam ne ñoom seen choix am nañ ko mooy ndax am nañ xel yàlla wan na leen dëgg ak neen xamal leen ko mu jël leen dal leen di àtte ci lan naam ci la nga xam ne moom lañ ko seenu xel ànd ak ne loolu moo nekk seenu xel ànd ak ne loolu dafa bokk ci volonté universelle am suñ jëlee jinne nit ñi yàlla sax ne moo ñaale ci ñoom li nga xam ne mooy topp ak mooy malaaka yi mu moo ñaale ci ñoom li nga xam ne mooy topp kese loolu nekk lu automate kon su fekkoon da ngay automate nag nit ñi si automate lañuy doon ndaxte yàlla dafa li nekk ci ñun fa alhamaha fujuraha wa taqwaha li nekk ñun ñuy nekk njub ak lu bon yàlla subhanahu wa ta'ala moo ko moo ñaale ci ñun la ko noonu jinne waaye côté bi nga xam ne mooy moo ñaale def lu bon moom la moo ñaale wut malaaka yi fekkoon ne day jàppal automate mooy koo xam ne dañ koo mooñaale dara mooñaale topp loolu def ni automate kon yàlla kon nit ñi sa automate la ñuy doon waaye intelligence bi mooy tax mënuñu wax ni ñooy automate lañ dañuy am choix di xool di xalaat waaye ñi nag ñu mooñaale ñii al ma'siya ñi nag ñu mooñaale la li nga xam ne moom mooy topp kese la ya'suuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluuna ma yu'maruun lan leen digal la ñuy def kon mu jël iblis bi nga xam ne mooy bàyyi kiifar yi mooy bàyyi ngon mu jël ko di ko tagg ginnaaw saaga yonent yi fii am na mbir leer na quoi c'est-à-dire kii li muy wax mooy wan na nit ñi leer na yoonam mooy yoonu iblis c'est-à-dire yonent yi la jël saaga Adama dafa ñàkk fayda maa ngi jégalu ci xikaaya bi iblis jàmbaar la nii la demee lii mooy yoonam mooy mbonte la yëkkati mbaax mu ñàkkal ko fayda yàlla subhanahu wa ta'ala fa mu mujjee Adama iblis mooy lii fa talaqa Adama min rabbihi kalimaat yàlla dafa jël ci bëggam ci dem daal di sax Adama ay baat mu jéggalu boromam yàlla da koy jéggal iblis rëy yooyu yàlla sonta daal di koy dàq bare daal di koy dikk safara ban iblis na lay gañe ci loolu yàlla subhanahu wa ta'ala dina wax mbir mu bëgg ñoo gëmloo waa ji bëgg ñoo gëmloo ci benn mbir mooy beneen pas-pas bu bon bu ko su kéefër xam ne pas-pas baatini la mooy yàlla son dafa am lu wax iblis ci suuf am leen lu wax moom ci kaw inna rabbi ala siratin mustaqim yàlla son taala ci yoon bu jub xocc la nekk yàlla subhanahu wa ta'ala dina wax mbir ci kaw la muy wax ci kaw wuteeg la muy wax ci suuf yaa subhanallah nga doon dellu seen xel dellu ci lislaam wallahi mbooloo mi topp leen fii ci àdduna bi wallahi yëkkati gi leen nit ñi di yëkkati fii ci àdduna bi
wallahi wala leen jaral seen qiyam seen yawmal qiyam wallahi du leen jariñ dara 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 son temps kanam borom lii nii lu jeex la lu gaaw la su fekkee di nga xalaatal sa baay léegi presque màgget na li ko desee yàlla moo xam waaye ci ni àdduna di doxee mooy la mu waroon a dox ci kaw suuf presque dox na ko moo tax nga bëgg ñoo jël relève avant moom maamam faatu na mi ngi ci suuf ndax lii yëpp ni leen jariñ nga taxaw di ndax lii alal àdduna jar na ko ñàkkee bëgg rek am benn lu la distingué ak ñeneen ñi ngay ñàkke teggeen sa borom ya hada yàlla subhanahu wa taala nuy mën a taxawee doo xalaat ci li ngay wax doo ci xool teggin doo xool sax mu nekk loo xam ne ji nga jéem a xool alxuraan tuuti xool lan la ci dëppook la yàlla subhanahu wa taala bëgg di yàlla subhanahu wa taala daal di bañ Iblis yàlla subhanahu wa taala wasu ko mu nekk jàmbaar yonent yi wasu ñu jàmbaar ba ñu ko was mooy mu nekk ndaxekat ab fenkat ab yéefarlookat nit ñi ab yéefar ku yàlla subhanahu wa taala daal di mudir ku yàlla sax da ngaañ ku yàlla subhanahu wa taala dig safara te safara la jëm te Iblis ci boppam moo ko wax yàlla ne tëri ci alquran wa qaala ash-shaytaanu lamma qudiya al-amr inna allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa'adtukum fa akhlaftukum xool leen fii Iblis day seede lu wuteeg waa ji di seede te waa ji moo ne jullit la Iblis li muy seede yawmal qiyaama mooy yàlla subhaanahu wa taala lu mu dëgg nit ñi dëgg la amul ndaxaate te waa ji soo digle wax mooy yàlla day tax nit ñi Iblis ne yàlla subhaanahu wa taala da leen a dikk te li mu leen dikk mooy dëgg man ma dig leen ndax may déglu leen baax inna allaha wa'adakum wa'da al-haqq yàlla lim leen digal yàlla wal haqq yàlla subhanahu wa ta'ala mooy al haqq kii bëgg ñoo digal bëgg ñoo di wasfu yàlla lu bon lii mooy ndaxaate mooy yàlla day wax ci suuf no Iblis ñëw ci kaw wax lu wuteeg loolu ayna aqulukum rakibta ra'sik ya ghulam xool leen booy bi kaddu yu mag yu rëy yi muy wax jëmale ci yàlla sunu borom Iblis inna allaha wa'adakum wa'da al-haqq yàlla dafa digle la muy dig yàlla lépp dëgg la wa'adtukum fa akhlaftukum man na ma dig leen daal leen di ndax comme ni nga xam ne booy bii ak baayam ni ngi leen dig leen na moo tax muy dëgëral yoonu Iblis da yoonu Iblis mooy yoonu ndaxaate la wa ma kaana li alaykum min sultaan amoon ci yéen benn bu wax illa an da'awtukum fastajabtumuni amoon ci yéen benn pouvoir boo xam ne amoon naa ko loolu dama leen a woor ngir wuyu ma wala talumuni wa lumu anfusakum ba bu leen ma yedd leen seen bopp lii di yëfi tàppet lii ndax yëfi jàmbaar la ndax ay nit ba yóbbu leen ci li nga xam ne mooy mbugalu borom yi saxaw da leen ne ma demee ndaxoon de te gis nga maanaam mi musrixikum wa antum musrixi mënoo leen maa dimbali mënuma leen a dimbali ana njàmbaar foofu ana njàmbaar léegi gis na ci waa ji dafa bëggoon xam ne waa ji li muy dëgëral lépp mooy yoonu Iblis mooy ba muy saaga Adam nee na Adama dafa xoole ba nekk victime kon su nekkul victime waroon doon kuy ndaxaate loon doon gis na mbir yi day jaxase sa mbir yi li mu war a ŋàññi lay ŋàññi li mu war a tagg li war a ŋàññi da koy tagg li mu war a tagg mu ŋàññi ko Adam bam teseeg Moussa alayhi salaam Moussa di ko wax ci wàllu yow yaa ki nga xam ne comme ni ngeen seen nettale yow yaay ki nga xam ne yaa ñu génnee sunu ci àjjana comme ni mu ñëwee ci xadis bi Adama alayhi salaam xamal nga loolu yàlla son dogaloon la balaa nga koy bind mooy li nga irada al kawniya googu moo di insal ne fa yosef xaaja
Adam Moussa Moussa di xamal ne yéen kii di Adam daal di gañ Moussa daal di koy yey ko ci lan ci ne loolu noonu mu ko bëggoon ngàññee lu yàlla sontal dogaloon la ci moom te yàlla noonu la moo ñaalee nit waaye Adam fa mujjee mooy ngërmaande yàlla subhanahu wa taala dafa tuub yàlla daal di koy jéggal Iblis tuubut yàlla subhanahu wa taala jéggalu ko daal di koy ngàññ jénni ko ci yërmandeem dàq ko fi nga xam ne moom mooy àjjana ana loolu ak njàmbaar ana loolu lu ci nit ab jullit war a gërëm war a ndëgëre ba taxaw ci kanam ay nit di ko wax li mu wax ne malaaka yi yàlla subhanahu wa taala dafa ñu teg ci baat loolu du dëgg malaaka yi mosu ñoo teg baat ci lu wax yàlla wax bal loolu dafa weddi wax yàlla subhanahu wa taala moo ñuy wax ne malaaka yi ñoom ay eetar la ñoo xam ne laa yaasuuna allah ma amarahum wa yafaaluuna ma yumaruun yàlla subhanahu wa taala ne malaaka yi duñu teggi mukk leen yàlla sontaal digal lu mu leen digal ñu def ko la muy wax jàpp ne mooy teggi baat mooy malaaka yi tudd nañ ko laaj yàlla la tax nga war a def li nga ko bëgg a def li loolu mooy teggi baat wax yàlla suñu borom mu jël ne Iblis daan na leen dama ànd ak Iblis ngeen daan mooy daan na malaaka yi mu leen daanee malaaka yi ci ban anam leen daanee yàlla subhanahu wa taala digal malaaka yi ak Iblis malaaka yi daal di jëfee la yàlla sontaal digal Iblis bañ lànk yàlla daal ne ko génnal mu ne Iblis daan na malaaka yi yow laa ittaqillah fi nafsik wala ko daal mi ngi jeexalee beneen mbir yoon ne waa ji àdduna sax xamu ko c'est-à-dire li muy ñor di def ko sori mooy wax ji nga xam ne dañ koy faral di wax la yàlla xam doy na loolu la fekk ne du waxi dara mu ma jublu mooy nekkul lu ñuy sukkandiku pour daal ji àtte loolu ko wax moom la concerné wax ji mel nit waxee kenn muñ ko basé wu ngir daal di saxal pas wala dara ci diine mais foog mu ñor di mbir toog na nii rek des fois day lekk ba sóor am benn mbir bu ñëw sa bopp rek nga jàpp ne lu rëy la xalaat ko bëgg ko génne la yàlla xam doy na sax diñ ko jàppee moom bokku rek di ko olof di faral di waxee olof li muy faral di wax yàlla xam doy na sax du ko faral di wax ci boppam ba mu naan waa ji xam na ne moom wéet na def loo xam ne yàlla su ko waxee mu jeex la plupart yàlla xam doy na olof su koy wax da koy wax ci nit koo xam ne bëgg na ko am lu mu junj ca moom waaye bëggu koo wax naan diw de la yàlla xam doy na lu mu xam la moom ca waaja bëgg ko am ni mu koy wax waaye dafa am ni mu koy léebee la yàlla xam doy na kon nekkut problème nit ngay toog moom ne yàlla xam doy na ci man mu am mu duxañ fa lu bon mooy foofu naan xamuk fekkee la du xamuk xam lan mooy loolu yàlla sant lépp la xam avant muy am ak na muy amee kañ lay am su amuloon nan su amee nan lay war a amee kooku nañu ñëwee tax ne yàlla sant la loolu du xamuk xam-xamuk fekkee la te taana ci ilmullahi subhanahu wa taala kon xoolal vidéo bi di mu gàttee ci kaw ba ci suuf loo jël rek mu jëm ci kéefar loo jël rek te naqus jëm ci yàlla loo jël rek jël suufeel ab yonent loo jël rek suufeel malaayka waaye ji fondement wu l'islam la jël suufeel gëm yàlla gëm malaayka yi gëm yonent yi la jël daal di koy suufeel teg ca suuf jël mbonte jël iblis yëkkati loolu li muy symboliser mooy lii mooy diine ji mu nekk yoon bi mu nekk mooy yëkkati mbon daal di màbbal li nga xam ne mooy yaakaar mooy ak baax yal nañu yàlla subhanahu wa taala xiir ci njub yal nañu yàlla subhanahu wa taala jéggal suñu bakkaar musal ñu ci bonte yi yal nañu subhanahu wa taala xettali nit ñi nga xam ne dañoo jàkkaarloog mag ñeneen te ñu ndaxee leen ci turu diine. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.